sallama tasliman asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi mbokki jullit yi raw na ci ne sama mbokk daara yi ma bokk daara mu daara Sëriñ Cheikh Awa Balla man maam Thierno Mbacke maa ngi del si di wax ak yéen ci lu demee la ma daa wax ak yéen rek loolu nag moo di bëggun fàttali ko suñu taalibe ak suñu jullit ak suñu te doolu suñu yar doolu suñu teggin ba yëngu-yëngu yi am ci réew mi ñun ñu xam ne ñun suñu wàll nekku ci suñu yoon nekku ci te du lu nu war yëngu-yëngu am fi Tuubaa ba tax sax mun taxaa di génn ci guddi gi di dem ci jumaa jay wax lu diis ci ñun ñu ko wër la diis na ci ñun di jëwër ñam lool te metti na lool ñoo ngi koy tuub ne di tubaale taalibe yëpp di tubaale mag ñi di tubaale gone di tubaale jigéen ñi te ñëpp góorgóor ba mu bañati am ndax loolu suñu yoon toppandoo ko bokkal foo jëm àndandoo ko bokkal foo jëm ko bokkul aw yoon bokkul dëkk bu ngeen jëm doo ko toppandoo te dara war loolu sëñ Tuubaa loolu sëñ Muntaxa waxal doon julli àqan doon mor saay sax yi dégg ndigal di ko jëfe kon nag yéen waa kër Cheikh Awa Balla maa ngi leen dénk képp koo xam ne kii Cheikh Awa Balla nga yaakaar te nag ak noo ci ajo ci moom maa ngi leen jox ndigal ci lu yàgg yëngu-yëngu yi ak yoon demee boo leen ci dégg ci dara lu tuut ku aju ci kër Cheikh Awa Balla laa waxoon bàyyiwuma kenn bu muy wax bu muy jëf fu ñu koy defee bu leen fa teew bu ci seen njaboot bokk itam na ngeen doon ay taalibe tey wéy ci ndigal te xam ne waxoon naa leen daaw ne suñu kilifa gi ñaar taal mu Cheikh Mamadou Mountakha kilifa gu ma toot ndax kilifa gu lewet day jariñe waaye day gaañ te la day gaañ ci moom du jóge ci moom kon nag na ngeen ko wattu bu baax te teg ko def ko Sëñ Tuubaa ni ñu ko yàlla tànnale muy sunu Sëñ Tuubaa ñu def ko ci biir def ko ci biir te mu dëgg ci ñun tey déglu ndigalam te di ko jëfe tey wattu ay tereem te du ndigal lu ñu yàlla digal lu ñu yàlla tere kon nag ñëpp tënku ci loolu yéen waa Tuubaa nag gërëm naa ndax mboolem maa ngi dégguma kenn ku bokk Cheikh Awa Balla ku ci bokk waaye loolu laa bëgg mu jëm kanam yàgg naa leen ko wax nekk Tuubaa te nekkoo ci ndigal amul benn njariñ te bañ fa nekk ko gën ndax boo fa nekkul te nekkoo ci ndigal loolu daal kenn ci Tuubaa waaye nekk Tuubaa di tuddoo Sëñ Tuubaa te nekkoo ci leen lay digal bàyyi wala leen lay tere amul benn njariñ kon nag yéen ñëpp na ngeen tënku ci ndigal te xam ne ci suñu yoon ñëw ci yii xew ci jamono ji bokkut ak fii Sëñ Tuubaa ori moom ji ko yàlla rëddal bàyyi ko moom la ko saay ci baatin mu ñàq ko sonne ko ba yàlla sédd ko ku ci bëgg a sutul te dugg ci biir orum jooji danga ormal Sëñ Tuubaa ci wax ak ci jëf waaye du dëkk lu la neex wax du dëkk lu la neex def te nii ma ko wax ci yéen taalibe bi aju kër Cheikh Awa Balla te nekk ci biir Tuubaa foofu waaye mën a nekk muy Daaru Muxti muy Daaru Maam muy Sénégal muy bitim réew te aju ci kër Cheikh Awa Balla lii laa jox ndigal na ngeen sax ci jaamu yàlla suñu borom kem seen kattan di sax ci ndigal yàlla suñu borom di daw tere mi na ngeen sax ci ndigalul Sëñ Tuubaa te di ko jëfi ci wéet ak wéetulu te lu dul loolu bu leen ci dugg ci seen yoon ne loolu rek laa leen digal muy góor muy jigéen man kat fa ma nekkoon fenn la naa leen kilifa faaw damay am kilifa nangu naa ko waaye fañ ma yàlla yilife képp lañ ma yilife wax naa ni ko ay yoon ngeen di ko dégg ba tey nag foofee fa laa ne te du ma fa jóg mukk incha allah sëñ Muntaxa mii nag na ngeen ko wattu te déglu la Cheikh Moussa Ka waxoon te woyam ba ci mbirum sëñ bi lu mat a jàpp la te wax mag ñi des koy jëriñoo noonu waxoon na ci woyam ne man làkk naa liñ léebu naan way naa wolof ba kàlli leen way naa arab ngir ba ngeen xam Bamba yéen waa xarnu bi dal na wax lu mbirum Sëñ Tuubaa di maanaam ndax ku dem di ku sóobu ne mes bu génnee xam boromam ku sóobu dox na watub ndox bi yeewul lewat na ci ko te wax na ci biir boromam ku sàggan sànk faw te loolab te doo duy doo setal doo xam boromam wax na dara jël ko dëkk Tuubaa rek doyul de yooyu ci ndigal rek ak ma ndigal Sëñ Tuubaa mooy tax a jëriñ Sëñ Tuubaa te ku la fay jéem ci yàq ci sa bopp rek lay des kenn mën fa yàq dara war na ngeen ko xam du saayir du baatin kon nag yéen ñi ma sañ a waxal jox naa leen ndigal képp ku bokk Cheikh Awa Balla daal te yaakaar ko te aju ci moom ak yaa ak sa njaboot bu ma leen dégg ci lenn lu jaamee ak wéy ci ndigal sëñ bi bu ma leen ci séen bu ma leen ci gis bu ci sama kenn laal loolu nag yéemaloo ma ko Tuubaa ak Sénégal gépp ak bitim réew fu waay ma nekk te aju ci kër rek loolu laa leen digal bëgg naa nag ñëpp fonk ko nii ma leen ko waxee te jëfee ko nii da ci des nag
nu wakkilu ci yàlla noonu ko sëñ bi digale te bàyyi ko suñu bopp te yaakaar sëñ bi te ngoy ci moom loolu rek laa leen digal kon nag loolu mooy ndigal li ma bëggoon a joxewaat bëgg ko yeesalaat te bëgg ñëpp sax ci te tey si ñëpp nañ dem ci tool yi te liggéey yi koo xam ne kii faroogoo te jiini seenu rafet na ci tàmbali ñëpp faru mu fekk weeru tawlu lëndëm te ji dugub sëb gerte bu lu waay mën a béy na ko ñooy béy ceeb lu waay mën na te ngeen dem ci tool yi te fonk ko te am ci jom te def yaakaar ci yàlla te wakkil ci sëñ bi gannaaw bu ñu wakkil ci yàlla mën ñu yaakaar barkeb sëñ bi te xam ne képp ku aju ci moom te dëggal doo rus doo rëcc waaye li koy nan doon ay taalibe rek rawatina te kilifa gu lewat des koy wat nun nag yàlla dañ cee natt ndax sax mun taxaam yi lewataay bu ko si topp du baax ci yow rawatina nag nun waa daanu mu daal te sëñ Abbas mu gën a lewat ñëpp gën a teey ñëpp ci suñ kilifa yi dañu mat wat man nag ma dellu ci raw sama kilifa bopp di sëñ Moussa ab sëñ xam ne moo jiitu kër Soxna Awa Balla nga aju kër sëñ Mawla sëñ Cheikh Awa Balla gën a lewat ñëpp te gën a baax ñëpp kon nag kilifa yi mel ne boo ko yàlla tànnee da nga yaru te am teggin te topp ci ñoom te di leen déglu te teey baax na de yar baax na lool ndax dégg na Cheikh Awa Balla sama sëñ bi tedd bu mu wax ne sëñ Tuubaa wax na ko ci lam ñoom ne ko Cheikh na ngeen góorgóorlu ci yar te nangu ku leen yar te bu ngeen amuñu woon ngeen yar leen ndax yar kat santaane bi yàlla la te mënta ñàkk ndax yàlla lu mu la sant boo ko deful moom mu defal ko ndax boo yarul sa doom wala koo war a yar nee na bu màggee faaw adduna yaral ko fi sa kanam wala bàmmeel yaral ko te ñooñu yar sa yar bopp ko gën yarub adduna sa kanam ci sa njaboot sab yaru gën yarub bàmmeel sab yaru gën waaye ñu yar mënta ñàkk ndax santaane ak yàlla la kon na ngeen dolli ko yar ak i teggin loolu lay fas yéene nekk man ci laa leen nekkuloo ku ci nekk ci laa nekk ku ci nekkul ku ci nekkul jotewul ak yow daal boo tuddee Cheikh Awa Balla jotewul ak moom dara loolu rek laa bëggoon a jotalaat ñëpp dëkku te fas ko yéene jëfe ngir yàlla te dem ci àll bi liggéey ñu ne ci bitim réew di liggéey yàlla na yàlla xaar te sàmm leen te dolli seen kaaraange dolli seen suusal bañ mu ñibbisi ñi dikkoon tey dellu yàlla na yàlla yóbbu ci jàmm dañ fekk fa jàmm yàlla mi moom fépp fu fay nekk yàlla na fa yàlla yaatal moom nga xam ne moom fépp te ko yàlla yaatal kenn mënu ko xatal fu fay nekk yàlla na fa yàlla jàmmat yàlla mi nga xam ne comme jàmmat kenn du la mën a teg waay fu fay mën a nekk yàlla na yàlla suturaal te yàlla kum suturaal kenn du la mën a iddi yàlla na yàlla suturaal julli yëpp suturaal adduna bépp te mbas mi mii nekk ci adduna yàlla na ko yàlla yëkkati mboolem réew ci yéefar julli te yéefar ñëpp ba ku ne tar sa bopp ba julli nu tala jaamu yàlla ndax mbas baaxul yàlla na ko yàlla jeexal ci jàmm ak salaam wasalaamaaleykum wa rahmatullah loolu daal laa bëggoon a leeral